Jàmmarloo TV ñi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaan te bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb maa ngi biir buun yëmbal buun ba tey ndax ñaari gox la yoo xamante ni daanaka ñoo bokk ay mbër bokk ay champion xale bu fi génn làmb di ko bàyyi xel gars yi di ko topp kii ma jàkkaar loolu yaakaar naa ni kenn du leen ko présenté muy Kirikou gars yi naan ko Kirikou ëppati nekk phénomène lu jëm ci wàllu làmb nekk écurie wala école de lutte Mansour Mbaye yàggul dara le 5 bi ñu génn si combat Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène mu bëri see xale bi nga xamante ni mooy Papa Bari Bari mu nekkoon combat boo xamante ni yàggoon naa leen wax ni combat bi moom mooy sama combat avant muy taxaw def naa ci communication def ci ay jéego xam ne ñaar ñi buñ dajee làmb daf leen di bàyyi xel seen première partie bëri nañ ko ki nga xamante ni mooy Kirikou am ci ndam mais à tout moment ñoom ñaar mën nañ bëriwaat Kirikou maa ngi lay nuyu di la ziar mu ñëw fekk la ak sa gars yi sa mafia bi saa su ne ni nga koy defee ak ñoom rek waaw maa lay fay bu baax ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur di wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba waaw di wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ñu càpp féete ginnaaw càpp féete nañ kanam ñu génn àdduna suñu borom xaar leen àjjana ñu tëdd si loolu hôpital suñu borom fëgg leen di bëggee ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu waa àdduna di nuyu waa buun bu baax a baax a baax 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 di nuyu gars yi sama mafia bi teew fii yëpp waaw maa lañ ñuy di la bëggee waaw di la nuyu bu baax sa teewaay fii nii waaw di kontaan si yow bu baax a baax a baax a baax a baax waaw loolu laa nuyu. mais naka nga waajee woon combat bëri woon na coow de yow ak waa Grand Yoff yi mel ni Tulle ak Mballe. waaw dëgg la laa bëri woon na coow waaw waaj nañ ko waaj bu métti ànd naa samay mbokku waaw seetaan nañu ma benn yoon quoi ànd naa samay mbokku ñu waaj bu métti waaw waaj mu mës a waajee làmb laa waajee làmb ji perte si loo xam ne mosuma xaa perte si làmb làmb ji daal waaj bu métti laa ko waaj maanaam ndax waaj bu métti dafa métti waaj ay làmb yoo xam ne da laa jox favori dafa métti maanaam loolu dafa métti bu baax dafa métti parce que Serigne Touba Mbacké ngay bëri nit gars yi mën na jox favori non gars yi mën na jox favori léegi loolu dafa métti quoi parce que Serigne Touba Mbacké ma ñëw bëri waa xam nga mënoon naa ñëw bëri favori non damaa ñëw jël sama temps waaw bàyyi ko ak bëri bàyyi ko ak lépp ñoo jël sama temps jàpp ko suñu borom defal ma ndam si kaw maa ngi koy ñaanal jàmm nag waaw di ko ñaanal jàmm bu baax waaw di ko wax ay ndaw lan rek di ko wax bu mu découragé waaw na nekkaat si yoonam ma nekkaat sama yoon waaw xëy na làmb tamit nañu boolaat waaw maa ngi koy ñaanal jàmm di ko wax xoolal bu amaatee combat bu dul waa buun ak yëmbal buun bi Kër Massar yàlla na ko yàlla suñu bon defal ndam quoi waaw ndax borom baax la bàyyi faa la quoi. mais est-ce que préparation bi yomboon na ci adversaire bi nga am. non wax dëgg yàlla man man wax dëgg yàlla su ma doon bëre picc sax sama préparation du yomb waaw man làmb dama koy jox akam làmb dama koy jox lu moom su ma doon bëre picc laa picc bu gën a tuuti dama koy jox lu moom quoi. lu tax seen combat bëri woon tension man gis naa ci YouTube Face bi ci TikTok bi sa gars yi fële ku nekk di sànnante xeer lan moo taxaw lan moo waral. dëgg làmb xale rek làmb xale la. règlement de compte bi fu mu jógee. non làmb xale si làmb ji la làmb xale la maanaam promoteur bu ñuy demee bay tëgg nañu tëgg ay làmb xale nañuy tëgg ay làmb coow bari xale la man xale laa parce que Serigne Touba Mbacké xale bu tuuti la man xale bu tuuti la waaw ñu xool tëggu combat bi maanaam làmb ji foog mu am coow tamit foog mu am coow ndax gars yi avant combat bi sax gars yi ñu ngi coow làmb jooju waaw promoteur yi bëri bëggoon nañ ko waaw gars yi bëri ñu ngi ko doon coow mais xëy na tamit si ñoom bàyyi yàlla waaw ñoo ko waroon taxawal nañ ko jàll na si jàmm maa ngi koy ñaanal jàmm waaw làmb xale la woon rek moo tax mu amoon coow noonu mais bu jeexee rek dañuy xool leen incha allah loolu fàtte nañ ko quoi waaw ñu ngi si nekk li nekk suñu kanam quoi. nga ñëwaleen ci biir combat bi nga duggee ci arène nationale bi yak sa adversaire ku njëkk a dugg si sax. non man dugg si naa ba tous mi soog a ñëw. dugg si nga ba tous. waaw man daanaka stade maa fa jiitu daanaka maa nekk deuxième personne Tapha Mbeur daal laa fekk. waaw non teel a ñëw tamit lamb la rek lamb la rek waaw parce que man sama premier bi mooy sama ñaari combat septième combat mbër musuma jiitu si stade démb la ma mbër soog a jiitu stade man moom teel dem dafa nekk si man waaw bisum lamb moom bu jotee moom teel dem teel nekk si bopp surtout bis yi mag yooyu noonu waaw teel dem teel a ko sa bopp nekk si bopp quoi waaw teel a pare moo tax ma teel a dem quoi. bi nga gisee sa adversaire dugg si dongali romb la stade bi jóg lan nga jàngee ci moom avant ngeen di bëri. non jàngat waaw man ba mu dugg see jàngat naa ko. waaw xam naa kii fu ma war a jaar bu yàgg barke Serigne Touba Mbacké. billaahi wallaahi wa tallaahi xam naa fu ma ko war a jaar bu yàgg. waaw xam naa fu ma ko war a jaar bu yàgg ba mu dugg see gis naa ko neeta liggéey na yokku na waaw indi na doole yokku na moom wax dëgg yàlla yokku na waaw. même ci masse ci seen signature bu mujj bi dama gisoon sax man sax jàppoon naa ni est-ce que ëpp la doole. parce que bi nga dalantee noonu ma gis ma ne mais baari màgg na non màgg na.
waaw am na doole liggéey si combat bi waaw. léegi ñu ñëw ci biir combat bi yaa ngi ci biir géew bi. waaw sa adversaire mu ngi ci géew bi arbitre laaj leen wax ak yéen ba pare daal di siffler. waaw buñ siffler léegi détaillé ma combat bi di ngeen bëree ba siffler. maanaam combat bi la ma ko yàggal sama gars yi la yàggal waaw gars yi nee na ma bul nekk foofu di xeex ak moom bu fa nekk di xeex bu fa juum bu fa def benn faute bu moom day xeex waaw bëral ak moom ñu ne ma day xeex bëral ak moom day xeex bëral ak moom loolu gars yi coché ma noonu waaw loolu laa indi si làmb ja ma tax combat bi demee noonu mais su mënoon naa kaa topp si focus bi mu indi ñëw di xeex di dóolante yooyu noonu. parce que jël ngay coup foofu. waaw jël naa ay coup ba dem si aar ñëwaat waaw mais ba ma demee aar ñëwaat ba ma demee aar noonu waaw si laa xam ne waaw si laa xam tool nag waaw moo ko teebi waaye dara. mais bi nga ko jàppee dafa mel ni ni nga ko daanee sa fort la parce que souvent yow booy bëri da ngay def demi flexion xaajale bëri ci flanc yi. non man damaa mën a bëri moo nekk si man xanaa ma bañ a jàpp parce que Serigne Touba Mbacke billaahi wallaahi taalaay xanaa ma bañ a jàpp bu baax mais billaahi wallaahi taalaay ëpp ma doole 5 fois su ma la jàppee boo daanu du ma la bàyyi man loolu dafa nekk si man ku seetaan samay combat xam loolu si man su ma jàppee bu baax rek man sama jàpp dafa assuré waaw ndax man bëri bu nekk si man nekku si booy yi bëri parce que Serigne Touba Mbacke billaahi wallaahi taalaay bëreegu ma sax parce que Serigne Touba Mbacke bëreegu ma billaahi wallaahi taalaay booy maa la gën a foqale bëri fuuf billaahi wallaahi taalaay bëreegu ma parce que Serigne Touba bëreegu ma billaahi xaaju ma commencé man dugguma si làmb sax parce que Serigne Touba Mbacke dugguma si làmb te bu ñu demee ba si kanam nañ xam ne man dugguma si làmb waaw maa ngi nii muy am solo nga jógee ci ndam li rëy nga ñëw féete ak sa waa koñ mais démb am su ma jugul signature Eumeu Sène ak Sa Thiès kañ la woon sax seetaan naa ko daal démb. parce que man des fois seen direct bi daf may raw. dëgg la ñu bëri gis ne pourquoi pas Kirikou nekk foot ak Papa Bari ñenn ñi tamit ne bu Siteu ak Moustapha Gueye Tarabaxa ñoo leen ëpp coow. ñoo tax ci dernier face to face yi yow ak sa adversaire. non bu Siteu Tarabaxa amuñu fa woon place waaw. amuñu fa woon place. ah mais pourquoi est-ce que dañ leen a ëpp coow yéen ñoo tax. non ku nañ xool rek. waaw gars yi ñu ngi yor seen bët yi xool ñu amuñu fa place maa Papa Bari si boobu ñoo fa woon place foofu. yéen ñaar yéen a fa waroon suñ place la. maanaam comédien su comédien mbëri si mbëri. ñun nag ñekk ñooy comédien ay mbër lañ. waaye xëy na ñoom dañoo bëgg lu neex foofu rek foofu lu mu neexee rek. moo tax ñu invité ñooñu mais foofu Marc Sawaay ñoo fa woon place. ñoo fa woon place. est-ce que du tamit lu neex loolu yéen da ngeen ko dul def moo. ñun ah ak yow xool leen. comme ñu grand combat petit combat suñ combat moo ëpp coow si lamb ji. parce que Serigne Touba Mbacke suñ combat maag Bari moo ëpp coow si lamb ji. amateur yi moom la doon xaar parce que Serigne Touba Mbacke. billaahi maanaam suñ combat yi grand combat bi Eumeu Sène ak Sa Thiès premier combat la waroon def. def ma grand combat def foofu daal di jaago spécial bi. billaahi wallaahi taalaay billaahi parce que Serigne Touba Mbacke. waaw moo suñ combat moo ëpp coow. maanaam am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi woon si stade bi keroog maag Bari moo fi indi. maanaam Eumeu Sène ñu ngi def premier combat. def li jaago poxla spécial def ma grand combat bi. billaahi wallaahi loolu la ñu waroon def. ah mais ci biir loolu tamit dégg nañ su ma jumul Baye Ndiaye annoncé ne sa digganteeg Moustapha Gueye gars yi ne nañ taxaw na ñu naan taxaw. non sama aw ma combat de sama combat kenn taxawul. yàgg Moustapha Gueye Tarabaxa. bërigu ma Moustapha Gueye de. espagnol bi. non ah man combat bu tàng laa bëgg combat coow laa bëgg combat xale. mais loolu yow dégg nga ko dégg naa ko seetlu naa ko démb. gars yi tey ñu ngi may woo tey naa ma nga am combat yooyu ma non sama combat taxawul. Moustapha Gueye la gars yi doon wax de. non bara ñoom Moustapha Gueye taxawul la. combat coow lañ bëgg ñun combat coow Moustapha Gueye boo doon bëre moom fii tey amoo koo titogal amoo koo defal live amoo koo coow Moustapha Gueye bi muy bëree sama papa moo doon tëf si ginnaaw oto bi daw. saa nee na yëkkati gura la waaw mais bu déggee gura yéen loolu de xanaa wala tàngal kenn ba ci. Moustapha Gueye laa ba muy bëree sama papa moo doon topp si ginnaaw oto bi daw di yuuxu di sobare Moustapha Gueye waaw boobu sama papa xale la. ah mais Baye Ndiaye kon lan moo tax mu wax loolu kon. non xëy na tamit xam na laa bëgg combat bi rek mais man bi ma Moustapha Gueye wax dëgg yàlla. combat coow laa bëgg combat jàng. combat jàng man Issa Diène bëggatuma combat bu yomb ndax xam naa ne du ma am combat bu yomb man fi ma teg seen bët du ma am combat bu yomb. combat jàng mooy ban Kirikou ak kan. Kirikou Liss Ndiago. ñu benn ko Kirikou Liss Ndiago. waaw Ndiago or bi nga xamante ne mooy déranger. bu jugee ne la bu tàkku la bu leefoo boo xoolee digganteem ak Pokola da koo dóor ba jox ay bokkam lan moo tax nga choisir. non ma lamb coow laa bëgg lamb xale. waaw lamb métti Kirikou tey la ngay rey. waaw Kirikou tey la ngay rey laa bëgg. Liss. est-ce que doo def ndànk Kirikou. attention Liss Ndiago. man kenn ëpp ma doole si lamb ji kenn ëpp ma doole si lamb ji kenn mënu ma si lamb ji. parce que Serigne Touba Mbacke Liss Ndiago man ak moom ñu tëj barrière yi ay bi jóge suñu ay bi sifle tëj barrière yi laa man ak moom du yàgg. billaahi du yàgg booy maa la ëpp 5-5 fuuf maa la dàq bëree maa la ëpp fit fuuf
lu nekk si man nekk su benn booy te balaa ma doon neex combat bi taxaw billahi wallahi taala waaw combat bu neex la foofu laa teg sama bët quoi. mais tamit Kirikou est-ce que loolu du risque ci yow comme yaa ngi ci ay dynamique de victoire est-ce que doo xaar. loolu risque la si Liss Ndiago ndax bu ko jëlee day daanu waaw man Issa man bëggatuma combat bu yomb du ma bëreeg benn booy. billahi wallahi taala ku bëggee dégg mu ñëw bu ma jël te booy bu ma jël di nga daanu waaw. lan ngay wax Liss Ndiago tey. waaw di nga wax nañ ñëw rek waaw wiiri jaali ndaari de waaw wiiri jaali ndaari man ku ma jël tey di ma bëgg a jël parce que Serigne Touba ñu ma bëgg a jël yëpp dañ maa bëgg a jël instant nii. mais bu nag jàmm gën sax dër bi la. waaw dër bi la combat bu neex la combat bu neex la ma doon ma tàmm si loolu waaw combat yooyu laay bëri waaw. mais tey Liss Ndiago ñu gis fan yi mu yor bagaar bu weex xar tamit boo ko jëloon tamit est-ce que tey xanaa da ngay bokk ak moom wala da ngay xeex. Liss Ndiago bu bëree mu man bagaar boobu dama koy duma du muy métti daan ko dama koy duma du muy métti daan ko waaw. yaa wax loolu maanaam man waxuma ay waxu caaxaan xam nga da ngay gis ay mbër yoo xam ne dañuy def interview di laaj ay adversaire yoo xam ne léeg-léeg bu la ko joxoon ñu ko jël man ne barki Serigne Touba Mbacké avance bu fi ñëwoon fii laa la wax barki borom Touba booy laa koy séddale ma ne avance Liss Ndiago bu ñëwoon fii laa booy laa koy jox non Baye Ndiaye bëgg na sama combat waaw sànq dañuy déggan téléphone maa ngi koy ñaanal jàmm nag waaw maa ngi koy ñaanal jàmm di wax man maa ngi fi rek xale laa rek waaw bu dul Liss Ndiago Tapha Mbeur mi ngi fi Tapha Mbeur numéro 2 wala bu parcelle. Tapha Mbeur bu parcelle. Tapha Mbeur. waaw rek Mor Kankan. waaw. mais gaynde mer la farando parce que Tapha Mbeur nee na. defet bi daf ko bett te pour njëkk a jot pour rectifier boppam di nga am problème. Tapha Mbeur amul bërëb bu ma daan maanaam barki Serigne Touba Mbacké billaahi ñi ma lay laaj ñi bu fi avance kenn duggoon laa la wax billaahi ma dégg la séddale la ko booy maanaam lu nekk si man laa wax loo xamante ni mi ngi si man da ngay gis ñi nga xam ne dañuy laaj ay combat yoo xam ne leneen bu leen joxee combat yi duñ ko jël man maanaam ñu ma soxla ñu ma teg sama bët man naa wax ku ma jëlul tey laa la wax suba di ma jël gannaaw suba di ma jël billaahi wallaahi taala non pas du yëpp sax pas du yëpp ñoom defuñu si làmb loo xam man def moo ko man arène nationale man leen musul damay tëgg arène nationale parce que Serigne Touba Mbacké billaahi wallaahi taala man damay tëgg arène nationale damay dóor arène nationale ba mu fees dell laa la wax dell damay ambiance man lu ma def mu neex si làmb waaw arène nationale man lay musoo man lu ma def day neex parce que Serigne Touba Mbacké Tapha Mbeur na ñëw ñu bëre mu day lu mu def day daanu lu mu def ma gañe ko si parce que Serigne Touba lu mu def ma gañe ko si waaw na ñëw duñ Liss Ndiago de da nga ne Liss Ndiago na Kirikou bii du yooyu bii Kirikou bi la waaw en tout cas muy am solo parce que ñu fi tudd ñëpp jaadu na sa diggante ak ñoom parce que mbër mu dagg licence bi takk ngemb rek saa bu ñu la joxee adversaire bu ni mel làmb la comme loolu am na ku ni ma fi léegi yow ak tamit caatu ngéwël gi yow ak caatu ngéwël gi mën leen caatu ngéwël gi yàgg naa bëre ci côté yëmbal buur bi am na ñu ko fi daan tamit am na ñoo xam ne tamit bëri na fi ak ñoom est-ce que tamit sa diggante ak moom tamit pare nga pour loolu caatu ngéwël su ma ko bañul moom du ma bañ mais caat est-ce que du moo lay may sens maanaam isaa ni bu ñu bëree si ma lay dépendre man ndax ñun promoteur bëgguñu leen dina tëgal duñ duy esat te man damay duy esat moom fees dell waaw si man lay dépendre su paree ba ci Serigne Touba Mbacké ñu seet ko suba waaw maamam làmb la maamam làmb bu kenn mënul dindi la loolu fara force la combat bu neex la su paree laa la wax na bàyyi lii paa yi ay ñoom maanaam booy ku si jekku bëgg a jël paa man bëri maa benn paa ba ci Serigne Touba Mbacké ba ma bëggoon lu yomb wala ma bëgg ay paa sama avant tabaxaar mi laa jël mais bëgguma ay paa ba combat xale laa bëgg combat jàng combat bu métti laa bëgg mais combat tay mu dee esa loolu laa bëgg billaahi caatu ngéwél bu jëlee avance bi dama koy duma daan ko mais nga xam nga ne caatu ngéwél bi dafa mere waa yëmbal waa Boune parce que booy Diop da ko fee daan waaw Diop daxaa noosee waaye mi ne du jëlaat beneen avance bu dul côté bi parce que li ko métti fii la ko dalee te fii la koy fajee Diop de war na ma saraxu saay bu yàgg Diop de moo la war sarax waaw saraxu caatu ngéwél Diop noos na waaw war na ma ibil na ma bunt bi yëpp war na ma lépp soow la wala moutarde wala soble soo bëri na sa koñ bi de xam naa lii bu koy dégg di ma woo mooy ñëw di ko jël si ñu waxtaanee bu paree na ñëw wala la wax caat benn xale yebbu ko de maanaam ñoom mënuñu maa bañ si làmb man ñi ma leen laaj ñi laa wax mënuñu maa bañ si làmb waaw ñi ma leen laaj ñi mënuñu maa bañ si làmb da man xale laa quoi lu topp sama ginnaaw dafa bëri waaw mënu wala maa am benn combat bu ñàkk fayda combat jànk laa bu combat jànk wuy naka rey waaw il est temps wala ma xam maay kan
te wàllaa ma xamaguñ maay kañ barki Sëriñ Bamba wàllaa ma xamaguñ maay kan lay dégg rek dañ may dégg rek waaw. en tout cas am na solo ñu ngi fi tudd ñëpp ba tey làmb la waaye ñu ngi fi tudd ay adversaire la ñoo xamante ni billaahi mbàccum gerte yi boo leen ci jëlee xam nga dem nga ardo sa digganteeg baari mais bii damay ragal ñu jëlee la ardo delloowaat la parce que yaa ngi tudd làmb yoo xam ne ay làmb yu neex la mais ñu ngi tudd ñëpp man ku ma yóbbu ardo mu ñëwee ma lay daan waaw ku la yóbbu ardo mu ñëwee ma lay daan laa ilaaha illallaah man sama deret bu ma kaa gisee waaw. en tout cas am na solo kiliku daanaka dañ lay bàyyi nga tàggatoo ndax combat bi nga jóge métti na préparation ñëw naa sookoon presse macha allah sa waaw koñ yëmbal buuf nga nekk xale di dégager mbooloo mu toll nii arène nationale tamit nga duy ko moom fees saa buñ la fekkee nga toog say xarit ngeen bokk ndey bokk baay combat bi ba nga ci jógee yan jàngat nga ci jot a am avant ñu ñëw ci cant gi gërëm waaw combat bi ba mu si jógee waaw jàngam na sam bëri na ndax gis naa ne man dañ maa yab man caaxaan waruma si dara si làmb waaw man booy li ñu bëgg dama leen koy wax di defal foos ndax booy dañuy sonn si man ba Serigne Touba Mbacke billaahi wallaahi taalaay ba Serigne Touba Mbacke booy su ma amee combat seen lu bëri day yàqu ndax man booy su ma amee combat duñ toog duñ taxaw ba Serigne Touba Mbacke billaahi lu ñu am nañ koy def si man ba Serigne Touba Mbacke billaahi wallaahi taalaay maanaam ma jëlal leen lu bëri ba Serigne Touba Mbacke billaahi moo leen am fu ma teg sama bën nag ñoo am lu ñu bëgg moo leen ko liggéeyal muy roi des arènes waaw booy daa am lu ñu bëgg si man daa maam séntuwuñu si man ay may bëre daan yi non non roi des arènes la booy teg seen bët waaw booy ñoom lu ñu bëgg rek ñooy bañ barke Sëriñ Tuubaa lu ñu bëgg rek ñooy bañ waaw dañuy sonn si man teg si man ay coono booy yi barke Sëriñ Tuubaa mbaax aw ma seen fay. nee na jaan bi daa mel ni ñëwul woon esat keroog da yeew yi ñëwul yeew bi waaw yeew bi maa borom yeew bi nag waaw yeew bi ñëwul ñu bàyyi la nga tàggatoo bu dul dakk rek ndax combat yi nga fi tudd neex na Baye Ndiaye mi ngi lay dégg yeneen ñi promoteur tamit mi ngi lay dégg Baye Ndiaye xale bi nee na démb ci wala bëri ci démb jàkkaarloo bi amoon daal fan yi passé moom moo ci waroon toog ak adversaire am mais loolu lépp après lu ñuy waxtaanee la ndax boo xoolee ñoom ñaar ñoo mujjee woon a bëri ñi ngeen indi waaye loolu lépp làmb la kon ñu bàyyi la nga tàggatoo bokk internet bi rek su ko defee ñu dem ci adversaire yi nga xam ne tudd nga leen waaw maa ngi bëggee buñ la woowee nag pour jéem ko taxawal buñ ne noo sëriñ bi nee na baax na sama gars yi ne nañ naa xaar xale laa naa man ba ma dee mbër ba léegi mosuma xool làmb waaw man damay jël combat ba pare soo nekk sama bopp mosuma xool làmb baax sëñ Bamba waaw ma may tàggatoo waaw di gërëm gars yi rek di gërëm gars yi mafia bi yëpp maa ngi ñuy gërëm su ma limee damay juum waaw di bëggee gox bi yëpp parce que Sëriñ Tuubaa Mbàkke di bëggee waa buun bu baax a baax waa ñàkk maam lor waa jaxaay parce que Sëriñ Tuubaa Mbàkke waa mbuur maa la ñu bëggee bu baax a baax waa Morola maa la ñu bëggee di bëggee waa Studio Mbay bu baax a baax waa Magdaan waa Xayra maa la ñu bëggee bu baax waa Jalore waa mafia bale la treize bi maa la ñu bëggee bu baax bëggee waa Tunaal bun bu baax a baax are fasi waa Tiuba waa Mbedd Fass waa Yëmbal bu baax a baax di ñaanal ñu am combat ñëpp suñu borom may leen ndam di ñaanal Boy Diop 2 suñu borom defal ko ndam Joxson 2 suñu borom defal ko ndam Boy Pire suñu borom defal ko ndam Rëm suñu borom defal ko ndam waaw di bëggee waat gaa yëpp di gërëm ñi ma jàppale si combat bi yëpp waaw Omar Sarr bu Adama Sarr jàpp na si combat bu baax a baax waaw Mario Mbaye waaw jàpp na si combat bi waaw jàpp na si combat bu baax a baax maa ngi gërëm bu baax a baax di gërëm sama ndigaay Talla jàpp na si combat bi sama ndigaay seen baaxe jàpp na si combat bi mafia bi jàpp na si combat bi bu baax a baax Bouba Temax jàpp na si combat bi bu baax a baax Khalifa Lo sama grand Khalifa Lo sama lépp Khalifa jàpp na si combat bu baax a baax Massoud Wade jàpp na si combat bu baax a baax Baba TV jàpp na si combat bi Soukay Fall jàpp na si combat bi Mayele Seck jàpp na si combat bu baax a baax Gara Soulay Diagne moom carrière jàpp na si combat bu baax a baax Tafa borom France jàpp na si combat bu baax Tafa waaw day sonn si man bu baax a baax sama ndigaay Talla tamit jàpp na si combat bu baax a baax waaw waa Pàq Colobane tamit ñëpp jàpp nañ si combat bi waa Massa Fadoumia waa Albay Ñaax waa mafia place xaar bi ñëpp waaw ñëpp waa Ndiaros gaa yëpp jàpp nañ si combat bi di bëggee ñëpp di nuyu ñëpp waaw di kontaan si yow di kontaan si teewaay bi waaw grand Abbas jàpp na si combat bu baax a baax Fall Bilingi waaw sama grand Fall jàpp na si combat bi waaw Messena sama mel ndekki bi waaw day sonn si man barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke sama yaay Mati Njaay waaw tamit jàpp na si combat bu baax sonn na si combat bi lool barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke sonn na si combat bi lool barke Sëriñ Tuubaa chaque jour sonn na si combat bi Xalifa sama borom bitig bi tamit day sonn si man
waaw buri bi xalifa waaw xali jatu borom dugg bi tamit day sonn si man baag sing baam booy nday ma fa yaayu ndaw yëpp maa ngi bëggee ñëpp waaw yaay Fassar tamit Fassar yaay Fassar sonn na si combat bu baax jàpp na si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw maa lay bëggee bu baax a baax waaw waaw di gërëm sama gars yi am ñoo xam sama gars yoo xam ne da leen teg loxo quoi waaw luuf alpha waaw caabi daxaa féete ginnaaw Thier sama lépp waa sëñ Bamba Thier comme bu taxee tamit combat bu taxee yàlla am moom la lépp si moom la si combat bi si moom la jigee Thier meen Thier tigee waaw caabi daxaa féete ginnaaw quoi yéen ñaanal suñu borom waaw def la ñu baleen quoi ay ñoom maal def nday ñoom ñëpp ñoom liwi gars yi da leen teg loxo parce que ñoom Issa Laay ñoom Def Sakees ñoom caaw parce que sëñ Bamba ma fa yàbb yëpp ñoom Seex gaa yëpp caabi di leen féetee ginnaaw quoi waaw di leen ñaanal ñoom ñëpp ma fa yàbb yëpp waaw ndax manqué nañ ma lool dañoo bokk si man waaw di leen wax ñoom ñëpp bi ma bàyyi surtout luuf alpha parce que yàlla da doon sonn si man billaahi wallaahi taalaay ñoom Thier ñoom liwi gaa yëpp maa leen ñaanal gaa ñoom Issa Laay gaa yëpp maa leen ñaanal gaan waaw ñu génne incha kàttan suñu borom waaw mais jërëjëf Kirikou mi ngi noonu Kirikou petit borom yëmbal borom Poul moom lañ jël si woon mbokki Jàmmaarloo TV wane ko xale la espoir la mi ngi dégager lu doy waar du jëm ci wàllu làmb ñi fi ñaanal yëpp ñi ngi ñaan yàlla fañ nekk ñu jële leen fa indi leen ci société bi parce que tamit nit lu mën a def rek dañ koy jéggal ngir defaraat loolu moom mooy àdduna ndax ndaw moom bu yaramam tàngee rek des fois mu def loo xam ne sax di ko bëgg Baye Ndiaye waaw mi ngi noonu xale bi dafa war a dogaliwaat bëre gars yi loolu lañ réclamé nañ bëgg nañ beneen combat balaa saison bee jeex jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV